seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy standard newspaper ndax nag ñoom tamit nag daal dinañ xëyee tey gannaaw bi nga xam ne rek ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Pura ñu ne nag gis neen li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllum nag internet bi nag ni muy demee nag jamono ji nag fii si biir réew mi gannaaw bi nga xamante ne rek nekk na li nga xam ne nag ku nekk ngay def nag promotion gannaaw bi nga xam ne rek loolu noonu nag ñu ko njëkkee mooy nag commune ci atum nag 2023 mu nekk li nga xam ne rek mu ngi doon joxe nag li nga xam ne rek moom mooy internet bu cib nag fii si biir réew mi gannaaw bi nga xam ne rek mujj gi nag jongante boobu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Qcell ak Africell nag ñëw nag daal di si dugal seen loxo léegi sa juróomi dërëm nga am si li nga xam ne rek moom mooy juróom téeméeri li nga xamante ne rek moom mooy mégabytes mu nekk nag mbir bi nga xamante ne ñu ngay wax ne ñaari nag GSM companies yu mag yooyu nag di Africell ak Qcell ñoom nag commencé neen nag di def mbir yi ni mel waaye da ngay gis ne nag léegi mbir yi nag mu ngay gën a yomb lu jëm nag ci wàllum li nga xam ne rek moom mooy internet waaye nag da ngay gis ne li nga xam ne rek moom mooy daal network bi maanaam daal naxari gum naxari nag ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi tam ku nekk nag mu ngi koy daal di jot di wax ne léegi nag mën na ci ñoo def dara ak seen li nga xamante ne rek moom mooy seeni ay network gannaaw bi nga xam ne daf dee faral nag dippo mu nekk li nga xam ne nag njëg gi nag mu ngay gën a wàññeeku mu nekk daal jongante bu mag bi nga xam ne rek mu ngay dox nag ñoom ne nag si seeni biir pour gis ne rek ne askan wi nag mu ngay yomb si ñoom tamit nag ñu si daal di bànneexu si noonu nag mu ngay wax ne lii nekk na li nga xam ne nag yokkute bu mag la waaye nekk na li nga xamante ne am na yeneen loraange yi nga xam ne moom moo mën a nekk nag si biir gannaaw bi nga xamante ne rek internet bi dafa waral loolu nekk li nga xam ne rek dafa suloo maanaam daal dafa yéex ni nga xam ne rek noonu la doon gaawee léegi nag gaawee watul noonu ba tax na am na ki nga xam ne sax moo daal di àggee ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Pura di wane daal li nga xam ne rek moom mooy wàllu boobu le loolu nag nekk na li nga xam ne dafay gën a asil nag ak gàllankoor ak jafe-jafe lu jëm nag si secteur yooyu le gannaaw bi nga xamante ne rek ne ñoom tamit nag ñu ngay def nag seeni ak wàllu waaye nag nekk na mbir bi nga xam ne rek dafa commencé nag di ndóol mu nekk nag jongante bi nga xamante rek mu ne am na solo lool si li nga xamante rek moom mooy ñoom nag si seeni ay marché ak askan wi nga xam ne rek ñoom ñoo koy daal di jëfandikoo waaye tam nekk na li nga xamante nag suñ si bàyyul xel mun naa gën a daaneel nag suñ li nga xamante rek moom mooy internet nag fii si biir réew mi gannaaw bi nga xamante ne lii nag nekk na li nga xam ne daf dee suloo waaye tamit nag yomb bi nga xam ne rek moom la daal di yomb ñu si bëri tamit nag ñu ngi see daal di sikki sàkka mu nekk nag jongante bi nga xamante ne rek ne dafay waral nag lu si bëri nag ñeneen ñu si bëri nag duñ óolu pour gis ne rek ne dineen daal di invest nag fii si biir réew mi mu nekk nag mbir bi nga xamante ne dafay xàllu yoon nag lu jëm ci wàllum li nga xam ne rek moom mooy internet bi ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Pura nag ñoom ñu ngi naan dinañ ci def seen kéemtalaay kattan pour gis ne wàllu boobu nag dinañ ci daal di jël jéego yi nga xam ne rek moom moo ko daal di matee rek la li nga xamante ne rek moom mooy price bi waaye xool nag ban taxawaay nag lañ si daal di jël kon su ko defee rek ba tey mbokk yi ñi nga xam ne rek ñoom ñooy standard newspaper ñoom tamit nag bokk na si lu ñu xëyee tey gannaaw bi nga xam ne rek interparty committee bi ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy daal di nag jiite wala nag féete kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy political parties yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk nag fii si biir réew mi ñoom nag ni ki altine daal di leen oote li nga xam ne moom mooy emergency meeting maanaam daal ndaje bu gën a gaaw nag daal di leen koy oote pour gis ne rek ne mbir yi nga xam ne rek jamono ji nag moo nekk di tasaaroo lu jëm nag ci national ID card bi nga xam ne ñu ngi koy jënd di ko defaral ñi Gambien si nga xam ne rek ñoom ñoo nekkul nag si biir réew mi nekk si biti réew mi nekk na li nga xam ne nag rawatina nag place yi nag di Gabon ak Mauritania nekk na nag li nga xam ne ñii di Gambia immigration department bi ñoom nag ñu ngay wax ne ñoom nag seen liggéey lañ nekk def ci wàllu boobule waaye ñu si bëri ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay political parties nag fii si biir réew mi ñoom nag ñu ngay daal di wax ne ñu ne li nga xam ne rek moom mooy wàllu boobu li ñu si jublu mooy pour gis ne dinañ jël nag élection yi daal di koy nag labaje fii si biir réew mi pour gis ne rek ne Gambien si nga xam ne rek nekkuñ si biir réew mi dinañ mën a nag sànni carte gannaaw bi nga xam ne soo amee ID card war ngaa mën a am li nga xam ne rek moom mooy voters card ñu si bëri nag di yéeyee ka yàbbi di wax ne li nga xam ne rek moom mooy ID card muy kayiti li nga xam ne moom mooy ID card pour nga am ko si biir réew mi wala kayiti juddu nekk na li nga xamante ne nag dafa métti ndax na dinañ la laaj sa ay kayiti waajur pour nag nga am ko léegi nag ñu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biti naka lañ nekk di def ba gis ne ñoom tamit nag ñu ngay daal di am nag kayit yi ni mel loolu nag ñu ne war nañ see andi leeral pour gis ne rek ne maanaam xel ñaar yi nga xam ne moom la si askan wi am su boobaa nag loolu nag dina daal di jeex mu nekk mbir bi nga xam ne ID card nag war na laa mën a may li nga xam ne rek moom mooy voters card bu nekk nag mbir bi nga xamante ne rek ne ñoom nag ñu ngay oote nag meeting su ñu gën a gaawee pour gis ne rek ne partis yi nag seen njiite nag dinañ ko daal di teewlu pour gis ne rek ne dinañ ko daal di waxtaane mu nekk nag li nga xam ne daal dinañ koy àggee nag ñii di standard newspaper gannaaw bi nga xamante ne rek ne ki nga xam ne moom mooy co-chair bi di si interparty bi di Samba Balde moom nag mu ngay won ne lii nag nekk na li nga xam ne ñoom pour gis ne rek ne dinañ daal di xoolaan mbir yi ni mel waaye tamit nag pour dajale ñi nga xam ne rek ñoom ñooy partis ak ñi nga xamante ne daal am nañ si wàllu su boobaa nag ñu daal di dajee nag ni ki altine daal di waxtaanee nag mbir yi ni mel ndax nag li nga xam ne moom mooy ñuul si soo mi wala nit ñi nag tuuma yi nga xam ne rek ñu ngi koy jël nag di ko si joxoñ mu nekk li nga xam ne rek dinañ daal di andi leeral waaye gannaaw bi nga xam ne rek interparty committee bi ñoom nag ñu fi pour gis ne rek ne askan wi ñoom tamit nag dinañ leen daal di taxawu ci mbir yi ni mel gannaaw balaa lii nag di ëpp loxo nekk li nga xamante ne rek dafay daal di doy waar loolu kon su ko defee rek kaw su baay
fu may njëkkee ak yow rek mooy ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Pura ndax nag jamono ji gis ne li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllum internet bi ñu si bëri nag ñu ngi say bànneexu ku nekk naan lii nag yàlla na seytaane xeeb doole ndax nag nit ñi bëgguñ mu am fii ndax nag yomb na waaye tamit nag si beneen boor bi askan bi nag ñu ngay jooti di wax ne internet bi nag dafa solo ñii naan guddi sax ne internet bi nag si la dee gën a tar ndax nag loolu laal dafay dang dara du dem dara du ñëw mu nekk li nga xamante ne nag dafay daal di am solo yomb na nag si askan bi ñëpp nag kontaan neen si waaye tam nag li nga xam ne moom mooy lifin bi nag ni muy demee ana rek lan nga si sànni kàddu. waaw xam nga suñu waxee yomba not only affordability but affordability for service. Comme I am one person bi nga xamante ne ba bokk si ñu si jàmbat mboj moo like the last Sunday because am naa enough credit si suma téléphone bi maa ngi call nit ki nga xamante ne we are supposed to do a business transaction. But even pour call bi jàlla was very difficult and then nekkuñ fi pour make publicity for any li nga xamante ne moom mooy GSM operator. But the truth remains the same ne nit su demee ba jënd téléphone am di def foofu noonu SIM card pour mun a communicate la but coming down to the internet dafa bokk ci li nga xamante ne luy doxal a lot of transactions léegi. am na nooy bëgg a yónnee xaalis sax foog nga am li nga xamante ne moom mooy internet am na noo war a receiver xaalis foog nga am li nga xamante ne moom mooy internet but even the transactions of communication from one point to another through emails ak yooyu noonu internet daf ci am solo bu baax. so su fekkee ne wàññi nañ ko ba even su fekkoon ne $0 la but nit ñi mënuñ see def seen liggéey dafa raglo in the sense ne ëllëg ak si biir nit su ñëwee comme am na nit ki nga xamante ne amaana si transit la nekk dafa jógee ko benn béréb jaale Gambia pour dem kooku su fekkee ne investor bu ees bu ñëw bugg a invest mu wàcca si airport bi jël benn GSM operator mu dugal fa SIM cardam bi bugg a def transactions doxul moom du understand ne sama promo moo xew moom assumption am dafa nekk ne Gambia internet bi baaxut and as a result mun naa deviate purpose am bi of investing because man bugguma nekk si biir réew mi fii nii ma war a send an email it text me comme file bi nga xamante ne probably is li nga xamante ne mooy about 1 gig mu ngi maa jël over 30 minutes pour ma send ko that is not internet anymore so man nangu naa ne internet dafa war a yomba and I keep saying that ne soo xoolee in our neighboring countries am na internet nu mooy it's very cheap that you can buy a complete 1 month subscription one economically dafa am engagement yu bari yi nga xamante ne mu ngi ko def si réew mi oli dafa am jamono bi nga xamante ne si jamono the era of internet lañ nekk cyber transactions so tey ji nit ki su buggee create an employment opportunity social media platforms are there su fekkee ne viewership bi in a smaller population bi nga xamante ne we are less than 3 million nit su fekkee ne def nañ internet bi mu yomba ñu ni neen ñuy viewante ñu ni neen ñuy seetaanante suñuy videos ñu ni neen ñuy laykante dafa boost up suñ koom-koom bi wherein it is different with réew mu mel ni Nigeria nga xamante ne seen population bi car masha Allah only Lagos is more than even Dakar so as a result su fekkee ne loolu xew na ñoom even only the people of Lagos suñ la viewee dangaa am a higher content of views so ñun foog ñu understand ne internet bi suñ ko defee mu jafe it's a way of suppressing employment opportunities moo tax bàyyi nga xel soo xoolee ñun even the people that we call celebrities in the Gambia seen social media platforms number of K views yuñ dee am compared to what is happening outside the Gambia du dee nekk benn because ñooñu population dafa bokk si lu yóbbu business so réew mu mel ni Gambia population bi dafa ndaw so lan lañ mun a def mu boost up suñ économie is some of these services yi nga xamante ne moom la ñoo provide so internet bi nu mu yombee baax na but dafa war a quality bi dafa war a nekk but soo ko wàññee nga wàññi quality nekkatul lu yomba da nga wàññi quality bi and loolu it's robbery dafa mel ni yaa ngi luubal askan bi ba pare Pura as the regulatory body ñoom ñoo am responsible pour réguler because tey ji ñoom si ñëpp ñu ko def amul kenn ku si génnee advertisement am bi ne you are running 4G plus ak 5G so mënuloo wax nit yi ne you are running a 4G or 4G plus or a 5G network at the end of the day man mënuma def sama transactions over simple things much more those that are not subscribing to the summer package bu ñu nekk di joxe xam nga su fekkoon ne ñu ko def rek lañ affect you would say because you're getting it cheap but wherein yow ñoom seen promo bi mu ngi affect other activities it's no longer a promotion it is robbery loolu moom dafa mel ni luubal la rek mu mel ni lii sax ñu bàyyi ko nu mu meloon rek delloo buum sa mboy gi moo ko te ne kaw suuf waaw to average people yes but also nañ bàyyi xel ne I will not condemn lu gaay def because lu ñu def baax na almost ku si amul doom am nga jarbaat or whatsoever am nga nit ki nga xamante ne saraka la also and then time bii nii mun nga koo sobal internet
nga within a smaller amount of money mu am li nga xamante ne moom mooy ay 28 gig ay 30 gig. So it is good du la sonal ci wàlla boobu and as a result mu ngi doo ko compare ak jamono bi nga xamante ne every day you are spending about $30 pour nga jéem a benn connection bi nga xamante ne is going to take you for 24 hours but should it compromise quality non parce que man su ma sobal suma raka wala suma doom wala suma jarbaat pour su ma ko soxlaa ma access ko ma mun koo am. But even regular call it is affecting it and therefore the agreement between them and the service provider and their clients it is no longer attained ñoom service providers yi dañ am luñ dig askan bi mooy jox ñu quality. but jox ñu ñoom luñ ko advertiser 4G plus ak 5G so suñ mënatut a am loolu ñoom ñoo war a get seen boppa and then ñu ko war a regulate is Pura and what Pura did is the right thing mooy call them to put them in order only. Then before ñuy dem ci lifin ma gàttal foofu so we can talk about the interparty. kon su ko defee rek ñi nga xam ne rek ñoom ne interparty bi ñoom tamit nag ñu ngi wax ne gannaaw bi nga xam ne rek political parties yi ak yeneen yi mel ci biir réew mi ku nekk nag mu nga yéeyee ka yàbbi di wax ne daal defaral ID card ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti réew mi rawatina nag ñaari place yooyu fu ci demee ni ak Gabon ak Mauritanie loolu nekk na li nga xam ne jubluwuñ ci dara pour lëmbe li nga xam ne rek moom mooy élection bi nga xam ne rek moom moo nekk suñu kanam ñu ci bëri nag ñu ngay wax dafa am lu nekk di ñuul ci soow mi kon loolu nag il faut ñu daal di koy leeral ana rek ban jàngat ngay andi ci loolu Kaws. Wow, this is going to be an opinion and then lu tax ma ne dafa nekk opinion may suma xaatir lay waxee man dama gëm ne réew ñu fa toog state the primary duty bearers is the state comme ni ma ko dee waxee mooy askan bi ñu leen war a aar fanxaleen mooy seeni banxaasi nguur yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk so this whole state moom moo am ay banxaas yi nga xamante ne teg na ko doomi réew mi pour am ID card fii si biir réew mi in fact when you communicate to some of them they will tell you suñ amuñ cards these are evidential based speeches they will tell you amuñ cards am na nit ñi nga xamante ne dugal nañ ID cards for over 2 months amuñ ko and they are trying to give justifications up to date so if ñun ñu nekk ci biir réew mi important tuñ dat ñu nekk bitim réew ñoom ñoo ñu gën a important parce que doomi réew mi lañ wax la ñu kon xanaa ñun ñu nekk ci biir réew mi duñ doomi réew because lu gën a métti mooy nga nekk doomi réew nekk sa biir réew tukkiwloo di dundee yaakaar ne sa réew moo la war a teewal taxaw la réew moom mënul la providal ID card bu mu ngi génn di providal ID card sa moromi doomi réew yi nga xamante ne ñoom ñoo génn logically are you telling us that we should migrate yaa ngi wax nit yi ne kon doomi réew mi génn leen ngeen tukki and then doomi réew mi ñu si nekk suñ génnee dem tukki loolu lu miin mooy ñoom li nga xamante ne moom mooy productive base buñ ko def duñ def buñ fàttale ko man nangu naa ne ñu tukki ñu ngi am xaalis yu ñoo yónnee ba das remittance but the productive sector ñu fi nekk ñoo ko doxal parce que tey ji yow soo yónnee ñu sampal la taax kat nit moo fee nekk kuy sampa soo fi yónnee ñu defaral la fence nit moo fee nekk ñu fee def so if you want to curb the root cause of migration war nañoo mun a xool nit ñi fi nekk naka lañ leen nekk di traité am na benn gestu oli bi nga xamante ne ñu ngi ko defoon with the National Youth Parliament time boobu noonu ma ngi doon liggéey ak ñoom and then dañ bàyyi xel ne ñu ne ba si biir jumaa yi suñ juliwaan suñoo ñaanal and then imagine ndaw bu jugee koo këram dem julli ji jumaat si jàkka bi timis ñu toog ñu ne nañ leen ñaanal ñu tukki te àggaguñ nañ leen ñaanal ñuy wàcc te demaguñ mu ne booy bi mu xam ne moom li moo julli ji si jàkka bi dafa mel ni moom mi faa julli sax moom nekkuñ di ko ñaanal because moom mu ngi fas eenee toog mu jékki-jékki taka bagaasam dem yeah because so these are issues yi nga xamante ne they are forms of discrimination that we are doing unknowingly sometimes man d'accord naa ne ñëpp doomi réew mi lañ waaye doomi réew ñu nekk ci biir réew mi nga laajte leen kayit yooyu yëpp ñu provider la ko ID card yi baay wala ID card yi yaay ñu tegal la loolu noonu yëpp at the end of the day you are not in a position bi nga xamante ne mun ngaa provider ñooñu noonu lii tax ñoom ñun seen doomi réew yaa sa mumut but mun ngaa jógee ko fii nii ekkati a complete team to go and do it outside te yaa ngee wax nit ñi ne kayit yu ñu war a defaree loolu amut ci biir réew mi that is your justification so therefore it's misleading but ndax mun naa rig election or not and where the interparty committee comes in suma observation will that be if voter registration occurred yes mun na koo def because it means su fekkee ne register nañ ñooñu noonu some of the individuals who are not Gambians but you register them with national ID card that automatically gives them the qualification pour ñu mun a register as voters because mënuloo jël voters card nga utee ko ID card waaye mun ngaa jël ID card nga utee ko voters card and therefore ID card identifies you as a Gambian citizen man li ma xam ku tukki and that is across the board passport lañ lay laaj and then now you're talking of Gabon
when it happens in Mauritania, I said Mauritania is within West Africa, but not part of the ECOWAS countries. Because 16 countries, 16 réew, in West Africa, 15 réew, ñoo nekkoon ECOWAS before the breakaway of the Sahel countries. So therefore, su fekkoon réew yooyu noonu sax nga ne dafa promote the free movement of goods and people because they are recognizing it as a Gambian ID card, but comme niñ ko dee ooyee ECOWAS ID bi la. But you're doing it to Mauritania, a non-ECOWAS country. It is not a member state of the ECOWAS. Now you're going to Central Africa, out of West Africa. waxuma am na lu si ñuul de, but digga tee na xel. Because am nga dafa am yi nga xamante ne suñ ko wax dañ ko waxante rek si digga ñoom ñoo xam di objectif buñ ko defee, which I really don't know. But man dama gëm ne the role of the immigration should be to provide documentation for the people that are in the country first before people that are out of the country, parce que ñooñu ñu fi génn ànd leen fi génne ba su fekkee ne ñooñu seen waajur ñoo fa génn juddu foofu doomi réew mi lañ which they are qualified for because citizenship by descent, they are not born in the Gambia but they are born by Gambian parents, so therefore citizenship by descent seen right la. But seen bi balaa ngaa dem di toppatoo ki nga xamante ne kooku noonu baayam moo jugee ci réew mi moom mu juddoo feneen wala moom mu juddoo fii dem feneen ñu juddoo ci biir réew mi seen baay juddoo ci biir réew mi seen yaay juddoo ci biir réew mi te amuñ kay te ñu ngi ci biir réew mi ñooñu nga dee gis ñu rangal la fii nii for complete 3-4 days and the queue is as nobody can say. So dégga ñoom rek the immigration department rek ka mun a ñëw explain lii but no other person can explain it te teyut sa xel Oli.